Dame Diané. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ronxooñi donga yi couvre-feu bi tax amul lu nu reere. ña fi doon sàmm àqi ndaw fu ñu féete. xale yaa ngi di dëkke wër lu nu reere. ña fi doon sàmm àqi ndaw fu ñu féete. donga yaa ngi bu jant soo du nu reeri. bu nu génnee ñu jàpp ñee bu nu toogee. du nu am tibbu lew bu dem sunu biiri. ana amnistie foofa rek lu la tënk. la nga doon sàmm yaa ngi koy bëgg a ruuri. UNICEF fan nga nekk yaak ña la ngemb. la nga daan wax de tey la doon war a wóori. bàyyi ngeen donga yëg sëriñ si ne meng. ku ne daw seeti gétt bu mën a goori. korona kar na ñépp këf sunu këll. ku ne faf tëj këram di daw ku ko dóori. korona kar na ñépp këf sunu këll. ku ne faf tëj këram di daw ku ko dóori. bàyyi leen xel ka yor potam ba di yalwaan. ndey daaraan ja lam ko may bu ko tuuri. bu ñu nee ñaan ni daara ak ñoñu daara. bu ñu dee dimbalee na tàbbi ca biiri. gisunuy maam gisuñ fi baay gisunuy ndey. ndongareer ndey la woon di bàyyi ci lu leeri. wallu leen ci làmb ju mag ji. ana mbër yi fi denc sëq ki joori. bu nu xoolul ci alxuraan jañu jàngit. war a xool ndaw lu xiif bëgg a reeri. woote nan wuy si leen ta wallu ca teele. bala jaan way ñu daru watit ga di dóori. jërëjëf sayxi Muntaxa manu wallu. ramu ngay donga ramu dak ak i buuri. jërëjëf Seex Abdu Samad sunu mbër ma. korona mooy ki tee mu jàgginu ruuri. ndimbalam laa fi jiitu jàlle ñu takku. na ko buur fay ndamul biteeg mayi biiri. jërëjëf njiitu réew mi jiitu te jiital. gësamal ñépp jóg te sox fa nga dóori. jërëjëf njiitu réew mi jiitu te jiital. gësamal ñépp jóg te sof la nga doori. député kii ministre ku di DG. ku ne def fukk dong nga am lu mu reere. citoyen bu nekk am na ci wàll. xeebu nu yàq saako ceeb potu bëri. dimbaleel nguur gi ndax mu dimbale daara. dimbaleel daara ndax mu dimbale nguuri. raxasul takk maska toog ci sa kër ga. bàyyi xel donga bi amul lu mu reeri. bàyyi xel donga bi amul lu mu reeri. bu soori kitaabullahi wa sunnatil lati biha ahtami hamma